maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne lii mooy leçon 6 pour Microsoft Excel en wolof léegi dama leen di wan pour ci leçon bi nii fonctionnalité yi ñuy wax trier ak filtrer maanaam maa wax mën ko wax triage ak filtrage des données loolu am solo loo xam ne nii da ngeen ko war a xam daal. léegi pour ñu bañ a kii na dem ci application Excel bi nga xam ne ubbi naa ko fii créer benn genre base de données bu ndaw boo xam ne nii dama ci def liste des clients maanaam mu am 2 colonnes benn colonne bi prénom et nom la deuxième colonne bi nekk kii région par exemple région bi nga xam ne ci la client bi nekk. lii daal pour exemple la boo xam ne danañ ci mën a jouer pour ma wan leen nan ngeen mën a defee triage ak filtrage des données. léegi en premier lieu dañuy commencer par triage bi maanaam trier quoi léegi pour ngeen utiliser fonctionnalité boobu dafa am benn onglet bu nekk fii. pour ngeen utiliser fonctionnalité boobu dafa am benn onglet bu nekk fii bu ñu wax trier et filtrer foofu ngeen di cliquer. léegi benn ci cliquer dañ leen génneel trier de A à Z léegi trier moom lu ñu signifie mooy maanaam classer données yi par ordre précis benn ordre quoi soit mën a nekk ordre alphabétique wala ordre numérique wala demee noonu loolu la trier di signifier. tandis que bu dee filtrer moom mooy ci biir données yi nga tànn fa loo xam ne nii ay données yoo xam ne ñoo nuroo ci benn aspect loolu mooy filtrer noonu laa ko mën a utiliser daal. léegi dañu commencer par triage bi. les triages yi ñu ne considère toujours bu ngeen di trier da ngeen di sélectionner données yi nga xam ne moom ngeen bëgg a trier parce que bu ngeen defee trier rek par exemple mën nga trier nii de A à Z mais soo defee loolu da lay trier données yi ci colonnes yi nga xam ne moo fi ne moo nekk ci liste bi yëpp colonnes yeeg lignes yi nekk ci yi nga xam ne moo nekk ci kii bi ci tableau bi du moins. léegi pour être plus précis par exemple man dama bëggoon a trier région yi de A à Z léegi damay sélectionner fii par exemple bu bëggee sélectionner cellules yëpp. cellules yi nekk ci colonne région bi ni ngay def dangay sélectionner benn cellule rek après nga xëcc ci xool voilà ba mu yem fii mu nga agsi fii nga xam ne fi la yem par exemple fii Thiès léegi nga ñëw fii nga cliquer filtrer ci colonne ci kii bi nii onglet tu trier ak filtrer par exemple dañu bëgg a trier par ordre alphabétique de A à Z nga cliquer de A à Z gis nga nii daf lay def étendre la sélection mooy li ma leen wax rek mais man bëgguma étendre sélection parce que su ma ko étendre day jël kii yi nga xam ne nii yeneen colonnes yi nga xam ne ñoo nekk ci tableau bi léegi damay def continuer avec la sélection en cours mooy li ma sélectionné nii ma def trier gis nga ni automatiquement boo trier gis nga ni daf la ko classer par ordre alphabétique D par exemple Dakar D moo jiitu quoi D Diourbel Fatick Kaolack Kédougou Kolda ainsi de suite nga gis ni nga xam ne daf la koy trier loolu moom la ñuy wax triage des données par exemple boo xoolee colonne bi dana xam ñaata personnes ñoo nekk ci région de Dakar région de Diourbel région de Fatick ainsi de suite léegi loolu mooy njëriñu trier bu dee filtrer nañ ñëw fii par exemple boo bëggee filtrer par exemple bu nekk noonu lii lañ bëgg a filtrer nii léegi da ngay cliquer ci filtrer pour activer filtrage bi boo ci cliquer rek automatiquement day am benn fléchette bu nekk fii nii fléchette bii nii ci ngay cliquer moom moo lay permettre nga mën a def triage bi kii filtrage bi du moins suivant par exemple bu la neexee mën nga sélectionner moom daf la automatiquement Excel sax daf lay faciliter liggéey bi daf lay génneel kii yi nga xam ne nii par exemple données yi nga xam ne ñoo nekk ci colonne bi ñoo nekk ci li nga sélectionné suivant par exemple valeur bi nga xam ne moom la am par exemple Dakar valeur la Diourbel ainsi de suite Fatick ainsi de suite noonu la koy doxalee daal da lay génneel noonu la ko génneele ba mu jeex. léegi par exemple fii bu la neexee mën nga sélectionné nii par exemple mën nga sélectionné région yi nga xam ne moom nga bëgg kii mais bi gën a gaaw mooy mën nga dem filtrage textuel fii am na ay façon filtrage yoo mën def filtrage dafa bari ay façon yoo mën def la mën nga def par exemple bu nekkee dafa égal wala différent wala commencer par wala ça termine wala contient man lu ci ëpp contient bi man moom laa utiliser ci filtrage yu bari parce que mais ça dépend yaa xool li nga xam ne ni daal filtrage bi nga xam ne ni moom nga soxla pour l'instant daal moo tax ma ne bu ngeen paree ci vidéo bi da ngeen di entraîné wu ngeen xool façon filtrage yi ngeen mën a def ci par exemple ci benn tableau boo xam ne def ngeen ko pour tableau Excel bu am ay données quoi léegi ma def contient par exemple moo defee contient man nga def par exemple contient ma def fii Dakar par exemple Dakar par exemple léegi su ma defee loolu def ok gis nga nii daf may daal di génneel uniquement
ki uniquement cellules yi nga xëye ñoo continuer Dakar nga xëye li ci des yëpp da koy masquer. léegi lii solo sim am mooy par exemple boo amoon données yu bari nga bëgg a par exemple ci biir données yi nga bëgg a xool clients yi nga xëye ñoo nekk ci région de Dakar uniquement clients yi nga xëye ñoo nekk ci région de Dakar ñoom bu ko defee loolu données yooyu noonu bu neex mën ko copier yóbbuwaat ko ci beneen classeur par exemple fii nii mën naa copier nii yóbbuwaat beneen classeur bu bees comprendre bu ko defee bu ma ñëwee fii ma coller foofu données yi comme ni nga gisee nii ma coller données yi fii nii voilà loolu beneen aspect la boo xam ne nii dafay yombal sa liggéey voilà beneen aspect la boo xam ne day yombal liggéey bi daal voilà léegi noonu ngeen koy defee par exemple filtrage loolu mooy njariñam quoi filtrage loolu mooy njariñam moo tax loolu daal loolu laa ne woon naa leen ko ci vidéo bi nii pour ngeen xam njariñu filtrage ak kii léegi filtrage bi su ngeen ko bëggee désactiver da ngeen di ñëw fii rek da ngeen di cliquer waat ci filtrage bi après nga def nga cliquer ci filtre bu ko defee mu désactiver wu dootoo gis flèche bi nii quoi. léegi daal dama leen conseiller ngeen entraîner wu ci parce que fonctionnalité yi nekk ci filtrage c'est tellement puissant mun ma jël temps bi yëpp di leen expliquer benn par benn mais jàppale ne façon filtrage yi nga mën a def bari na bu dee triage bi moom comme ni ma leen ko waxee rek moom njëriñam mooy nga classer données yi ordre précis par exemple ordre alphabétique wala ordre numérique wala yu demee noonu daal maa ngi leen di jaajëfal bu baax di wax ne xam naa maa ngi leen di conseiller daal ngeen gën a entraîner wu ci filtrage bi ak triage baax na jërëjëf.